fësal ca xëtt mu njëkk Amadou Ba ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko journal baa ngi ko duppee Amadou Ba relève le défi di xam le ni ginnaaw bu Ousmane Sonko yëkkatee kàddu doon ko woo ci ab débat public ngir ñu waxtaane situation économique bu Sénégal ginnaaw ba nga xam ne ba tey moom Sonko mu ngi ko jindi moom ak gouvernement bu Sall dañ doon falsifier chiffres yi ñëwal dëkk bi di Sénégal ci at yi passé Amadou Ba nee na ko Sonko pare naa kañ waxtaane lépp boo bëgg ci table wante la ca mën a am mooy jox naa la le temps fixer date boobu foo ko bëggee ñu daje fa waxtaan mu leer naññi lépp Sénégalais xam ana kan moo def ak ku deful Vox Populi moom tamit te mbir mu ni mel la addu jëmale journal ba di xam le ni Amadou Ba kay waaw pare na bu baax a baax nag di xam ne ne à 100% ngir jàkkaarloo premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko leeral question yi jëm ci économie bu Sénégal ci 12 ans yi nga xam ni président Sall jiite na ko dëkk bi Zahra Iyane Thiam di mandataire Amadou Ba ñëwal élection législative yi nga xam ne dëgmal nañ ko di xam ne que ni waaw leaderam bi pare na bu baax a baax nag la muy sàkk ci Ousmane Sonko du leen dudul mu jox ko heure date ak format ñu ne amale émission bi nga xam ne bu am solo la jëm ci benn face à face ñëwal situation économique bu Sénégal source a moom tamit daanaka mbiri Amadou Ba ak moom mi di Ousmane Sonko la biral ca xëtta mu njëkk journal ba di xam leen ni bu dee moom mi di Amadou Ba nag daanaka benn condition la tegandi ngir mën a jàkkaarloo ki di Ousmane Sonko waxtaane situation économique bu Sénégal condition ba du leen dudul moom Amadou Ba ma nga xamal Ousmane Sonko kan ni ak date boo mën a jàppale fexeel ba du nekk loo xam ni day gàllankoor sama calendrier jëm ci wàllum politique leneen lu mooy loolu rek pare naa bu baax a baax na ngir jàkkaarloo ak yow waxtaane lépp lu jëm ci finance yu Sénégal ginnaaw tuuma yi nga xam ne jot nga ko yëkkati di xam leen ni dañ doon falsifier chiffres yi waral jamono ji le Sénégal est au 4e sous-sol du cadre moom mi di Ousmane Sonko Walf Quotidien fësal ca xëtta mu njëkk Barthélémy Toye Dias Barth ma nga naan man maa bëgg Sonko man na ma jaamaarloog Sonko jëm ci wàllum politique jëm ci débat bu am solo boo xam ni en français dañ koy amal Barth yëkkati ay kàddu yu ñagas loolu jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko moom Barth ma nga naan ko tay boo demee di sóoru Amadou Ba ñëwal benn débat public dafa fekk ne paa yi rek nga ñëmee wante boo bëggee un débat public générationnel ñun say morom say mas say mappandoo ñoo ngi nii ñëwal séq ko ak ñun bu baax a baax ñu wan la nan la naka la ak nun koy doxale mu nekk nag taxawaay boo xam ni Barth ma ngi cay défier di ca sóoru kii di Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal di ko xamal ko ni mbir mi du yow ak Amadou Ba yow ak ñun la ñi nga xam ne ñun nga yowal génération jëm ci wàllum politique ginnaaw ba nga xamee ne également ñoom ñaar ñi kat seen i ànd jëm ci wàllum politique jaxasoo na bu baax a baax ba kenn ku nekk jamono ji bés langu bopp nekk ñagas-ñagas yoo xam ne am na ci seen diggante l'info fësal ca xëtt mu njëkk ba tey Barthélémy Dias ak coalition sàmm sa kàddu ñu ngay taxaw nag di alerte di yëkkati seen kàddu bu baax a baax di xam leen ni il demande la libération immédiate et sans condition de Bougane Gueye Dany ñu def ko mandat de dépôt jamono ji fële ci diwaanu Tamba ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ni am na ci digganteem ak gendarmerie nationale bu Sénégal Pape Djibril Fall yëkkati kàddoom ca journal ba ma nga naan Sonko ak Diomaye de jamono ji li ñu doxale ci bopp réew bu Sénégal mooy ku leen contre rek ñu jàpp tëj ma waral ni ki tey ji ñu jàpp Bougane Gueye Dany def ko ci kaso bi moom mi di Thierno Bocoum également gën a biral kàddoom di xam leen naan li ñu gis injustice la ci injustice kenn du ko nangu benn ci bopp réew bu Sénégal ba tax naan bàyyi moom mi di Bougane Gueye Dany na mu gën a gaawee mu dellu ca njabootam ba tey moom mi di Barthélémy Dias yëkkati kàddoom naan Bougane Gueye Dany nekku leen du otage politique bu nga xam ni Sonko ak Diomaye ñu ko xal li nga xam ni mooy liberté am l'évidence moom tamit te libération Bougane Gueye Dany la addu jëmale ba léegi di xam leen ni waa gëm sa bopp ba nga xam ni Bougane mooy seen leader ñi nga taxaw nag yëkkati seen kàddu di xam leen ni seen leader bii lañ bëgg du leen dudul ñu libéré ko na mu gën a gaawee mu jógee Tambacounda dellu fii ci diwaanu Ndakaaru ginnaaw jafe-jafe ya nga xam ni ma ngi ca jamono ji buñ ko placé sous mandat de dépôt moom mi di Bougane Gueye Dany la turbine di kaat ak ñu ca condition ya nga xam ni moom Bougane ma ngi ko dund foofu ci diwaanu Tambacounda kaso ba nga xam ni nekk na fa di mag bu Tambacounda journal ba di xam leen ni moom Bougane Gueye Dany cellule ba mu nekk foofu ca Tamba ma ngi ko bokk ak 48 détenus maanaam ñeent fukk ak juróom-ñett ci ay détenus mu nekk rek loo xam ni waa gëm sa bopp taxaw nañ tey ji di sàkku non seulement l'amélioration des conditions de détention de Bougane wante leneen lu dul loolu ñu ngay sàkku également la libération pure et simple de leur leader di Bougane Gueye Dany Barthélémy Toye Dias ba tey yëkkati kàddam ca journal ba ma nga naan le 30 bi ñu dëg ma di procès Bougane daf ko def ab défi nekk foofu ca Tambacounda Sonko ba mu fa doon dégg nañ du ko may kenn mu koy wax jamono ji képp ku ko def rek loolu ca fekk na nga ko góob ca gar ko ca xam ne yaa ko wooteel sa bopp bu baax a baax mu nekk défi boo xam ni Barth jox na ko partisan Ousmane Sonko ñëw la 30 bi foofu ca diwaanu Tambacounda ci procès Bougane Gueye Dany le point actu fësal ca xëtta mu njëkk Déthié Fall journal ba de xam le ni ak demam nag jëm ci régime bu bees bu Sénégal di Diomaye ak Sonko daanaka béttul benn coalition sàmm sa kàddu mu nekk mbir bu xam Pape Djibril Fall ba ngay biral kàddoom de xam ne ni ci dëgg buñ fàttali ko moom mi di Déthié Fall moo taam woon tur wi duppee coalition bi sàmm sa kàddu ni ki tey jii mu ni ko fi ñukk fa séene dem ci Sonko ak Diomaye mu nekk rek loo xam ne ba tey journal baa ngay biral de xam le ni benn sëriñ Mbàkke maanaam benn kilifa diine moo ko facilité maanaam moo ko yombal moom mi di Déthié Fall digganteem ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko waxtaan ak diisoo jot caa am waral ni ki tey jii nag mu fa séene taxaw yëkkati kàddoom ci kanam sénégalais yi leeral lépp ba mu leer nañ moom Déthié Fall l'observateur fësal ca xëtt bu njëkk kaneen ku nga xam ni mu nga ca ay jafe-jafe bu baax a baax nag jëmu ji nekk ci loxo yoon di Lat Diop nekk ancien DG bu LONASE journal
journal ba di xam ne ni jamono ji nag dale ko ci ay compte bancaire am ay otoom ba ci këram yi nga xam ne am na ko lépp justice bu Sénégal di ko boole saisir ko teg ko loxo jamono ji ginnaaw ba nga xam ne ni ñu ngi koy tuumaal ne dafa lubal koppar gu takkoo teg foofu ca LONASE di ay milliards yoo xam ne moom doon gàlla ci woon dem jamono ji waral nag ñu def ko lu ñu duppee mandat de dépôt yoor fësal ca xëtt mu njëkk keneen koo xam ni moog laa Jóob daanaka ñoo xaw a nuroo aw demin xanaa ka leen wutale mooy ci daara ci ki ñu jàpp ko di Mame Mbaye Niang journal ba di xam le ni ay milliards yu bari moo réer fu daas daal lu xëddeen ci loxoy moom mi di Mame Mbaye Niang ginnaaw lañ ko dénkoon di PRODAC di programme de développement agricole communautaire nekk loo xam ne journal baa ngay xam le ni 9 domaines la Mame Mbaye Niang ubbeendoo jamono ji mun xoolee nag 9 domaines yooyu daanaka ñaar rek moo cay dox yeneen te yëpp daanaka koppar gi ci dugg kenn xamul ana fan la ko dugal moom mi di Mame Mbaye Niang génn Sénégal jamono ji nekk fële ca diwaanu Canada parquet financier bu Sénégal taxaw teema jamono ji neen si wajot ci moom mi di Mame Mbaye Niang ngir interroger ko laaj véritablement ana fan la dugal 29 milliards yi nga xam ne moo ñëw leen programme bi di PRODAC jëm ci développer dëkk bi di Sénégal source a moom tamit mbirum scandale la fësal ca xëttamu njëkk duppee ko Cheikh Dieng nekk ancien directeur général bu ONAS ginnaaw bu ko président Diomaye Faye démis de ses fonctions maanaam dàqu ca bërëb ya di xam ne jamono ji nag journal baa ngay biral moom mi di Cheikh Dieng nag ñu ngi ko déglu une deuxième fois fële ci section de recherche bu Colobane ginnaaw la nga xam ni ñu ngi koy tuumaal moom mi di docteur Cheikh Dieng jëm ci gestion boo xam ni c'est contraire à la bonne pratique ci la nga xam ne amal na ko foofu ci diwaanu ONAS ginnaaw bu ko président tabbee jiite ko fa daanaka dool ci ñaari wér wala ñett mujjee ko faa dàqe nag jamono ji ba tax journal bay biral di xam ne benn confrontation maanaam benn jàmmaarloo jotañ ko organiser foofu ci section de recherche bu Colobane diggante docteur Cheikh Dieng ak ministre tutelem bii di Cheikh Tidiane Dièye ginnaaw jafe-jafe yoo xam ne am na seen diggante jëm ci kuréel gii di ONAS ak moom Cheikh Dieng mi nga xam ne moom lañ ko dénkoon ñu jàll ca wàllum sport ba doore ko ca tribune sport fësal ca xëttamu njëkk club français bii di Paris Saint-Germain di club de la capitale ginnaaw Ligue des champions ba xam doon na ko jongante ak PSV Eindhoven nekk nag match boo xam ni un but partout la jeexee ndam demul ndam dikkul mu nekk jongante boo xam ne journal baa nga xam ne ni Paris a laissé filer des points tellement importants yoo xam ni bu ko gagné woon dina amal posture yu am solo jëm ci Ligue des champions européenne wante malheureusement am match nul la mbir ma mujjee jeexee Rewmi Quotidien fësal ca xëttamu njëkk club espagnol bi di Real de Madrid amal taxawaay bu am solo ñëwal Ligue des champions européenne une victoire tellement éclatante ci kaw ñu di waa Borussia Dortmund Real ñu mën ko 2-0 ci premier mi-temps bi mu remontada ko 5-2 ak triplé bu am solo bi nga xam ni l'attaquant international brésilien de Vinicius Junior amal na ko ci mbir mi mu nekk nag une prouesse taxawaay bu kenn dootul naatable comme à chaque fois ni ko Real di amalee ñëwal ñu duppee cette fameuse compétition ñu duppee ko la Ligue des champions européenne mu nekk nag victoire bu am solo boo xam ni ñoom supporteru Real de Madrid daanaka dañ ci am mbégte bu kenn dootul naatable ginnaaw remontada bi nga xam ne également Real amalati na ko jëm ci wàllum football mu nekk compétition boo xam ni daanaka saa su ñoom waa Real dañ ciy faral di amal ay taxawaay yu am solo ñëwal wàllum football européen jaa ngeen jëf jàmm ak jàmm beneen yoon incha allah bu neexee borom bi.